asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fan leen daan nuyoo di leen dalal ak jàmm seen vidéo BM 666 comme toujours avec Barou Mballo tey tamit ñu ñëwaat fii ci beneen émission dalalaat fi ndaanaan boo xam ne yàgg nañ ko fi di ko dalal nañ ko fi du benn du ñaar waaw mooy Serigne Mamour Gueye ñàkk bakkaar tey nag dañoo ñëw dimanche nii rek fekk ko fi ñëw bett ko nii fekk ko mu oyofal waaw fekk ko nii mu toog xam nga tey moom yaakaar naa da ko oyofal nekkul ci liggéey bi fekkuñu ko saa ci bërëbu liggéeyukaay bi gis ngeen ko def na ay déplacement mu ngi def ay débat waaw yaakaar naa muus mi la jëli woon temps yi ay muus la jël waaye man nga ma muus man nga ma muus akbar Giney la dal leen rek léegi sëñ Mamour yow nuyooguñ la nga commencé dal leen rek sëñ Mamour li ñuy def mooy bàyyi la nga nuyoo muus mi daw ñu leen di siyaar baax a baax di nuyu ñëpp képp ki bëgg seen bi di nuyu ñëpp di ñaanal Sénégal jàmm yàgg bi fi am léegi nag bu mu leen jaaxal ay mbir la rek am lu ñu waxtaane ma ak moom waaw maa ngi siyaar ñëpp waaw mais laataa loolu muus bi nga indi fi léegi pour lan la muus waaw ay mbir la dafa am lu ma wax waaw dafa am lu ma wax bi ma koy jël nag la affaire yi yëngu mu dem waaw bu leen tiital bu leen jaaxal loolu dara waaw yéen ñi mënu junne yéen jaaxal rek waaye loolu dara mais sëñ Mamour booba léegi gars yi di la laaj ñi naan sëñ bi am ñoo xam ne sax dañ may woo di ma message di ma laaj numéro bi depuis boobu est-ce que émission bi ñu defoon gis nga si ay retour wala waaw damaa xawoon a génn nag fan yii yëpp ko taxoon sama téléphone fan yii yëpp doxul maa ngi woon ko tey Maroc teg ci ay mbir sama benn wóolare wu kii kilifa bu ma invité woon foofu ma demoon fa waaw waaye xel ñëpp ngi Sénégal man lu ma mel Sénégal waaw maa ngi siyaar ñëpp di gis appel yi ak message yëpp waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal wax dëgg yàlla mais Maroc boobu nga demoon lan mun est-ce que mun nañ xam lu la fa yóbbu woon exactement waaw ay mbir la sama wóolare laa fa teetoon nekkoon ci jafe-jafe lool waaye nag sant yàlla yàlla sottal na lépp waaw maanaam dangaa demoon foofu ci mbirum liggéey bi waaw si mbirum liggéey bi la lépp lu ma yëg rek mbirum liggéey bi la moom lan moo ko daloon noonu waaw ay mbir la rek waaw ay mbir la waaw du lépp lañ mën a wax waaw comme noonu li ma wax sànq émission bi ñu defoon nii am na ñoo xam ne ba léegi ñuy naan kii comédien la quoi du sëriñ loolu tamit waaw loolu moom mënul ñàkk si réew mi waaw ñi jàpp ne comédien nga mënul ñàkk ñi jàpp ne sëriñ nga du waaye yàlla xam na yént bi xam na waaw sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar xam na waaw ñi ma gëm nag maa ngi faj seeni aajo wax dëgg neex yàlla keneen ku gëmul nag loolu mënul ñàkk si réew mi moom mënul ñàkk ñu lay critiquer ñu lay waxal lii ñu lay waxal laa loolu fi leen ko fekk yénent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp dëgg daal critiquer waaye sant rek li ñu xam man nañ ko am nañ ko jàng nañ ko bu mu wér nañ waaw nekk ñu lu ñuy gëstu nekk ñu lu ñuy taqalaatu wala lu ñuy forla luñ mën la luñ miin la dëgg neex yàlla waaw gannaaw émission bi tamit attaqué woon nga fi Serigne Dame ci biir émission bi ñu gis Serigne Dame génnaat tontu la mu ne Serigne Mamour sama taalibe la woon gannaaw yàlla lépp loo xam ne jot na koo xam as tuut si man la ko jëlee xam nga boo may tëkkalee ak Serigne soo moo tax mu ne du la tontu yow boo may tëkkalee ak Serigne soo nga xamante ne si TikTok bi lañ ñàkk di man wax ju bëri ji si TikTok bi yow laa ko mas a nangul siit bu ne ñëw na fi ngir sàkkoog man émission dama koy gàntal waaw yow laa mas a nangul def ak yow interview Serigne soo si nga may tëkkalee nag du ma seen morom man Serigne TikTok du ma morom Serigne Dame ku ne xam ne ne jàngut mais Serigne Dame nee na ay taalibeem nga woon Serigne Dame jàngut ku ne xam ne ne jàngut nee na ci moom nga doon ñëw di naanee ataaya waaw xam nga di laaj naan bëggeen bi pour lan la xam nga wax moom dafa yomb waaw wax nag dafa yomb nekk si kii si télé yi di wax di dafa yomb mais xam-xam dëgg duy caaxaan Serigne Dame bu ma weddee man ak moom nañu ber fi mu nekk parce que borom Tuubaa Mbàkke ma def ko mbot du ma moromam si dara Serigne Dame nga def ko mbot Serigne Dame si jëm boppam ma def ko mbot du ma moromam si dara damaa xamul nag Serigne Dame borom junne waaw Tuubaa gi mu dëkk laa koy ruse rek waaye nekk ni kon yabal naa ko bu yàgg ndax ay moromam jaar nañ fi dama leen yabal ñu dem man du ma moromu gone waaw gannaaw loolu tamit am na kaddu yoo yëkkati woon ci combat boo xam ne bëri woon na coow mooy Modou Lo ak Siteu nga am loo si waxoon ma laaj la lamb ji kan mooy daan nga seet ko en direct nga ne waa jàmm ngeen ñu ngay zibilé après lamb ji gisoo waa jàmm ngeen zibilé yow waaw waa jàmm ngeen moom zibilé na man looloo ma si jaaxal jeex na kat appui leer nañ xam nga lamb moo toll foo xamante ne wax fi man daawuma seet si lamb mais la première fois xaaral gars yi bàyyil ma may leen vidéo bu mu njëkkoon wax ci lamb jooju ñu ñëwaat waaw gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi gis ngeen lu mu waxoon ci lamb ji mais loolu pourtant bi nga koy wax ñu bëri gomuñu ko woon bi ngay ne waa jàmm ngeen ñu ngay zibilé waaw dëgg la ñu bëri dañu woon kii waxi dof la yo wala day comédie quoi gis nga Modou Lo sant bu baax a baax a baax a baax néew ma la mu sant sëriñ yi topp ci ginnaawam de ay saa Ndakaaru ak saa Parcelles ak ñoom Masil ak ñooñu
mais Sa Touba waaw ñooñu damay bañ a jaar si tur yi xam nga Sa Touba bu noppi di def yenn yi damay wormaal dëkk bu sell ba tax ma ne Sa Parcelles comme mi ngi parcelle moom foofu lay féetewoo na nga ko tuddee Sa Parcelles maanaam Sa Parcelles li gën a yéeme mooy Modou Lo làmb ji amu si woon dara dañ ko jekkoon ci lépp maanaam si gàllaaj si maanaam bépp fandam boo yaakaar rek jekkoon nañ ko Modou dafa nekk ku am jom du saa mbër nag man du ma supporter yooyu nekkuma si ay làmb ak ay supporter kii ak dugg fii gën mais dafa am jom mais kon bu doon benn mbër làmb ji da koy rapporté mais jàmbaar la woon làmb ji da ko doon ñàkk da ngaa jàpp ni parewul woon quoi non parewul woon dëgg Modou parewul woon waaw Modou nag parewul woon dafa parewul woon physiquement parewul dañ ko jekkoon dañ ko jekkoon si mystique bu baax a baax gis nga Siteu li tax mu dem ba jof yor fu mu demoon defee kiyam bi mbiram yooyu mooy kii waaw mbiram yooyu mu def rek seen dëkk ba jof yor xaw ma jonwaar waaw jonwaar foofu dafa nekk dëkk bu yéemi dëkk booy jéggi ndox képp ku lay liggéey di jéggi ndox rek jàppal na yaa ngi si dansé yow ndox moo nekk lu yéeme tabaxaa gi nekk si ndox boo jàngut mënoo koo xam quoi waaw Modou nag jàmbaar la mais làmb ji am na ay jafe-jafe mujj na ni sant yàlla na defal ko victoire bi mais Zibile bi nga doon wax ci waa jàmm gën Zibile ndam la parce que ñoom ñoo am defet waaw ñoom Zibile lañ jàmm gën tey boo demoon jàmm gën tey fi mu ne nii nga laaj leen ñoom ndam lañ ñoom roi des arènes moom Siteu lañ ko jox fi mu nii fi mu toll nii te bi ñu génne si stade bii di ñibbi man maa ngi dégg cool yi waaw ñoom ñu ngi Zibile di dem ci ñibbi ñoom dañoo Zibile nañ Zibile bii moom dafa ma leeroon Zibile bi nga waxoon nga waaw dafa ma leeroon nañ dafa gisoon ne Zibile bi ci yan anam nga ko gisee woon jël bi mënoon na gën a leer kat ab yi maanaam yi ñuy wax def na ko defu ko jël bi mënoon na gën a leer Siteu boo jaaroon fu mu war a jaar am ay conseil yu normal day daan gan gi jël bu leer nañ waaye nag ñu ne ko yàlla bëggee sant yàlla ku nekk li gën si yow la yow Zibile bi si yan anam nga ko gisee woon da ngaa tëdd ba guddi ñu wan la Zibile bi wala da nga doon ndekki ñi nga gisaale ci biir café bi Zibile bi wala fan la waaw xam nga man damay sëriñ boo xamante si ne du may caaxaan damay sëriñ boo xamante si ne li ma yor xëy na nag ñu bëri dañ koy xeeb parce que sama taxawaay ak sama jëmm at yi waaye man li ma yor xam naa ne li ma yor si morom moo ma ko jox waaw damay tëdd ba guddi gis yu war a ñëw damay jug di def ay mbir ñi ma nekkal sax duñu comprendre waaye man xam naa li may aar ak li may fàggul doomu aadama yi waaw lépp dañ koy delloo si yàlla si borom sant ko yàlla xam ne du suñu jàmbaar du suñu góorgóor du suñu dara ndimbalu sa borom la subhanahu wa taala waaw képp ku doomu aadama daal mën naa laa wax li nekk si yow ak sab sarax ak sa lépp mën naa la kaa wax waaw parce que yàlla may na ma ko te mën naa ko maa ngi sant yàlla bu baax sant Cheikh Ahmadou yow sa seet si lan ngay seetee si ndox wala si ay chiffres man damay seet si lépp damay gis doomu aadama buy dox sax ma woo ko am si moom gis am lu ma gis si moom ma woo ko laabiré ko biir xam nañu ñëpp ñoo bokk Sénégal kenn mu dem bàyyi sa morom gis naa ay mbir yu yéeme yu ñëw si réew mi ay mbir yu yéeme waaw mbir yu yéeme yu ñëw si réew mi ay mbir yu yéeme comme la waaw mbir yu yéeme yu ñëw si réew mi ma gis naa fi ay jafe-jafe yu doy waar ay jafe-jafe ci wàllu politique la wala ci wàllum lan ci lépp jafe-jafe Sénégal maanaam dafa yaatu daal maanaam gis naa jafe-jafe yu ñëw daal yu ñëw si lépp waaye jafe-jafe yi feebar bu bees la wala lan mën na nekk de du ma wax nag waaye mën na nekk man ngeen fi gis feebar bu bees bu xew léegi lan ngay moytuloo nit ñi pour ndaw ñi laay moytuloo man ndaw ñi nañ moytu bu baax a baax parce que période bi ñu toll nii ndaw ñi damaa gis ñuy dem bu baax a baax waaw ndaw ñi di dee bu baax a baax dama ko gis nañu moytu bu baax ndaw lu si mën a fanaanoo kilo sukkar nga koy saraxe nga def ko waaw ak ñaari mbuus nga jënd mbuus kilo suukar fanaanoo ko fay suba nga saraxe chaque jour waaw non non da ko def ko benn fan ak ñaari mbuus glace nga saraxe chaque jour kay day métti waaw léegi dañuy dugaat ba léegi si actualité lamb li nga xamante ne mooy actualité lamb ndax fan yi tamit am na benn combat bu jur coow ñu bëggoon ci xam ndax mun nga ñu si indi ay leeral wala boo ñu mënee wax saakuy daan comme ni nga ko defee woon ci Modou Lo Siteu ñu daal di gis ay résultats. ban combat la loolu. mooy combat bi dox si diggante Mor Kankang ak Diop de lamb jooju noo gisee. waaw bismillah fii lay amee ci BM 666 ak sëñ Mamour Gueye ñàkki Bakar nañu teewlu déglu lu muy wax ci lamb Diop de ak Mor Kankang nee naa la moom da nga koy fekk fu mu toog nga laaj ko lii naka la ko gisee fu mu toog la koy caytu xool ko wax la lépp loo xam ne muy si biir na nga ko déglu nag bee passé lamb Modou Lo bi ci buteelu ndox la ko xoolee woon tey moom nii rek lay def nii foofu la koy gisee donc nañ déglu waaw ki di Mor day Mor day lañ koy wax Mor Kankang waaw ci boobu dëkk Bawal dama koy ñaan day bu mënee bañ a song ki muy bëreel bu ko mënee bañ a song ji
na ko def. mais lamb songo. waaw na ko xaar mu ñëw. moom maanaam bu mu songu daal. waaw Mor bis bu jugee dem songi ji ko de dina am defet waaw lii moom maa la ko wax. binal denc waaw. na xaar gan bi Mor bis buy songu di daanu. Mor bis bu songee Diop dina daan. la ilaha illallah. mën na am 4 appuis. waaw mën na am mbas mu wàcc yëpp mën na si am. longu mu dem. waaw mais bis bu songu jee Diop dina daan. léegi yow da nga jàpp Mor na bëreeg moom si lang. da nga jàpp ni danger yi ci Mor Kang Kang la ëppee. waaw si Mor la ëppee wax dëgg yàlla. booy bi am na gàllaaj macha allah waaye buñ ko song. waaw bis bu ko xaaree nag bu ñëwee moom. mën nañu bëri seddoo. waaw mais bis bu ko Mor song jee moom jël bu di combat bi du yàgg. lii kay mal ko wax dina deñ. mais léegi Diop de moom amul benn danger quoi. côté non Diop de moom amul danger. bu demee song ji nag ban dajee si bëre mën nañ seddoo si bëre loolu moom mën nañ seddoo ku yàlla may ndam nga jël mais bis bu ko Mor song jee moom dina daan waaw lii moom mal ko wax. mu ngi noonu mbokk yi diggante Mor Kang Kang ak Diop de yaakaar naa leer na lu mu ji wax leer na man moom fu mu ne nii amoon benn kàddu bu ma ciy tegaat daal léegi sëñ Mamour boo amoon benn message boo bëggoon jàllale loo xam ne jotuñu la ko laaj daal. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal réew mi di ñaanal président Diomaye ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi fi yàlla teg yàlla kàttanal leen may leen doole. waaw dégg naa tamit ñoom Sonko tey seen toogaay fii jàpp nga ci daal. waaw Sonko moom dafay nit koo xamante ne ku yàlla jàppale la. xam nga nit. jàppale nit. yomb na yombut. mais jàppale ku yàlla jàppale looloo yomb. waaw Sonko day ku yàlla jàppale. muy ku gore. Sonko nit la koo xamante ne maanaam boo nitewul dara mënoo xam Seydina Ousmane ku gore la ku yéeme di ko sant bu